bi dafa soxla ku koy wan yoon di ko leeral yoon wi nga xam ne ci lay jaar soxla leer boo xam ne moo ko koy niital yoon wu leer yoonu dëkk ba mën ca teg tànkam doomu aadama day soxla koo xam ne moo koy gide day soxla royukaay boo xam ne day jaar diw yoonam di feeñu jeexitam moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci yërmaane mu wàccee alquranul karim boole ko ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquranul karim ngir mu leeral nit ñi yoon wi muccal doomu aadama yi xettali leen ci jaamu seeni moroomu jaam yóbbu leen ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk royukaay bi nga xam ne moom lañ war a roy nga xam ne képp koo xam ne dañ koy roy ci kaw suuf dañuy xool ni mu royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw ni mu royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yoroo ñu roy ko moom kon moom mooy nattukaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nattukaay ci la ñuy nattee képp koo xam ne woote woone ne kilifa la ci diine wala ñi koy wooteel ne moom kilifa la ci diine dañuy xool ay doxalinam xool waxinam xool jëfinam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dëppoo naan moom am déet képp koo xam ne yoon woowu la jël yonente bi lay xool ñi ngi roy day xool ni ñu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak ñoom ca loola booba dana mucc ci bépp naxekat boo xam ne day jub di nax doomu aadama ak luñ ko war a wooteel ci ay xarbaax ak ci ay jiimaan waaye jullit bi moom li muy xool rek mooy ndax kii mi ngi topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax melokaan yi waxoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu jàng mi ngi koy gis ci kii wala déet moom loolu rek lay xool kon su fekkente ne da ngaa bëgg a sàkku ab royukaay koo xam ne ci moom ngay jëlee ci sa diine mu doy la ci sa diine xoolal melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàng ko ba noppi soo ko xool ñi nga xam ne ñoom nga nekkal xool ñi nga xam ne ñoom ngay gis ba xam li nga ci gis loolu déet wala da nga ci gis safaan ba déet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ci yàlla nga daan woote ci yàlla nga daan woote qul haadihi sabili ad'u ila allahi ala basira lii mooy sama yoon damay woote jëmale nit ñi ci yàlla teg ko ci xam-xam daal ni man ak képp ku ma topp yi moom buy wootee ci yàlla lay woote kon daawul woote jëmale ci boppam daawul woote di màggal boppam ak di ko réyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax naan bu leen ma jay comme ni nasaara yi jële woon yonente yàlla Isa dem ba ne ko doomu yàlla daal ne man jaamu yàlla laa ak yonente wala di wax ni jaamu yàlla ak yonente nit ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba ne ko bu soobee yàlla soxla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mer ne ko déedéet nu waxal bu soobee yàlla képp ndax soob ci jagleel suñu borom subhanahu wa taala ay nit toog nañ ci wetam wax a wax ba wax ci seen biir wax daal ne am nañ ab yonente boo xam ne kat day xam li xew suba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mer ne leen déedéet dellu leen ci wax da ngeen doon wax da ngeen bàyyi wax ci daf lii nag ferme ci saas kon loolu ñu ngi jàngal ñii naka lay mel su fekkente ne ay nit ñi bëgg a commencé ëppal ci moom ay nit ñi bëgg a commencé teeral ñu ko yéegal ci ay maqaama yi suñu borom ci loo xam ne suñu borom moo ko jagoo daf leen war a ferme ci saas ne leen déedéet nit laa jaamu yàlla laa lu yooyu ngeen di wax suñu borom subhanahu wa taala moo ko jagoo ay nit ñëw nañ ci moom di wax ba ne yow suñu sang doomu suñu sang yow mi nga xam ne yaa fi gën di doomu suñu gën mu ne leen wax leen seen yëpp ci lenn ci li ngeen di wax waaye bu leen seytaane man da ngeen ëppal ba ngeen tegal kon buy xool kilifa diine na ko natt ci loolu ndax kilifa diine da ngay topp buñ koy tàgg ci kanamam buñ koy wax ne ko yaay yàlla wala yow yaay jiw yow yaa mën lépp yaa am pour fay buun yow yaa xam lépp yaay tawal mu taw ndax day noppi ne ceeb wala day dem kay wax day mer tere nga xam ne ñoo wax loolu am ngeen su fekkente ne loolu du ko def boo ko du kilifa bii
du géej la buñ war a topp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan baare bépp bunt boo xam ne day yeggale nit ci bokkaale doonte loola mu tàmbalee def du bokkaale waaye mën naa yegg ci bokkaale mën naa yegg ci ëppal daf daan tëj bunt boobu mu tere nit ñi di ñëw ci bàmmeel lu wala di fa bañoo di ko def loo xam ne ay lay doon di fa ñëw di ko baamu ndax loola mën naa dem ba jur ak ëppal ci moom. saa boo gisee jël ak diine yi koo xam ne it moom tere na ne kat nañu ma denc wax doomu aadama yi leen man doomu aadama la su ma faatoo dañ ma denc fa ñuy denc doomu aadama yi fa ñuy denc nit ñi bu ma kenn jagleel dara bu ma kenn defaral dara su boobaa kooku xam nga ne kilifa diine la bu mat kilifa diine waaye sax boo xamante ne ma ngay woote leneen wala ñu ngi koy wooteel leneen di defar ay bàmmeel di ko réyal di ko tabax ba nga xam ne nit ñi dañ koy xemmeem taara ko ba dàq këni su boobaa kat foofa xel war na faa tey xam ne ñii kat jàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne ragal ak yaakaar ak jëbbul suñu borom subhanahu wa taala doomu mu lañ ko war a defal ñu ko defal keneen amul dara lu daan wootee boppam ci yooyu amul dara loo xam ne ko daan demaleel boppam ci yooyu nga xam ne jàngaleem suñu borom subhanahu wa taala daan wax doomu aadama yi leen mujjug àllaaxira nekkul ci lu dul topp yàlla subhanahu wa taala wéetal ko sellalal ko jaamu gi waaye nekkul ci leneen ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege la taxaw wax ak ñoom ne leen mënuma leen jëriñ dara ci yàlla yomal xiyaam wala toppul seen borom subhanahu wa taala wala wéetul yàlla amul dara loo xam ne mënal naa leen ko ci suñu borom subhanahu wa taala wax ko doom bi mu jur ne ko yow Fatima bint Muhammad sama alal lay ci àdduna laaj ma ci lu la soob waaye yow man xiyaama yi mënul ma la dara fa yàlla su fekkente ne toppoo li nga xam ne mooy ndigal si borom su fekkente ne wàccandikoo li nga xam ne mooy tere si borom subhanahu wa taala yonente bi daa ko jékki-jékki tànn ay nit di leen wax ne yow teggal naa la lii wala yow teggal naa la laa amul kenn ku mu daan tegg dara ndax xam na ne ndigal yi ndigal suñu borom la du ay ndigalam du ay ndigalam kon sañ see teggil kenn dara ne yow teggil na la woor wala yow teggil na la julli wala yow teggil na la leneen déedéet ndax xam na ne ndigal yi ndigalu suñu borom la te suñu borom daf ko wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jaamu yàlla yëpp mu ne ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin jaamu yàlla ba dee dikkal kon amul keneen koo xam ne dañ koy teggil dara saa boo gisee kilifa koo xam ne ma ngay teggil ay nit wala ma nga naan ay nit am nañ ak jagle ci ay jaamu yàlla xamal ne kooku matul kilifa gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan li mu daan woote ñëpp la li mu daan wax mooy li ko yàlla wax loo woon mooy taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allaha wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah daan li ñëw leen ci kàddu boo xam ne ñu ak yéen ñoo ci yem muy kàddu laa ilaha illa allah man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéen ñoo ci yem muy dañuy ànd jëbbal suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala duñ ko jëbbal kenn ñëw leen ñu ànd jaamu yàlla te duñ ko bokkaale dara bu kenn ci ñun jël ñenn ci ñun def leen ay yàlla daal fi bàyyi suñu borom subhanahu wa taala moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi wax ne jaaduwul ci nit yàlla jox ko téere jox ko xam-xam muy wax nit ñi nekk leen samay jaam bàyyi fi yàlla maa kaana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu linnaasi kuunu ibaadan lii min duunillah nekk leen samay jaam bàyyi fi yàlla waaye li ñuy wax mooy nag kuunu rabbaaniyyiina bimaa kuntum tu'allimuuna al-kitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun li mu mën mooy jàngale li mu am mooy jàngale jottali kilifa diine day jottali diine ji ki nga xam ne kilifa la ci diine mooy borom xam-xam boo xam ne day jottali diine ji amul dara luñ ko ci jox moom amul dara luñ koy jox ci ay cëri suñu borom subhanahu wa taala mbokku jullit ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon kilifa diine bu mag la moom danaan jàngal nit ñi daal di leen yar danaan jàngal nit ñi di leen yar te du leen ci laaj dara suñu borom subhanahu wa taala mi wax ne topp leen koo xam ne du leen laaj dara daawul sant dara daawul sant ñu koy liggéeyal daawul sant ñu koy jox dara daawul sant sax ñu koy ziyaare si daawul sant dara li muy santal daal mooy nga topp suñu borom subhanahu wa taala wéetal suñu borom subhanahu wa taala nekk ci ay ndigalam yow ak jullit nga boo wéyee ci loolu suñu borom subhanahu wa taala mën na laa jéggal mën na laa tàbbal aljanna
amul dara looy soxla ci kenn ab arab yi day jóge ci àll ba ñëw naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko farata yi diine mu ne ko lii de du ma ci yokk dara du ma ci wàññi dara daal di dem yoonam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu dee wax na dëgg de jaxe na amul dara lu mu ko laaj amul dara loo xam ne santoon na ko ne ko deel ñëw par nangam wala deel jaar par nangam déedéet kooku dem na xaj na sax du fa jaaraat waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu toppee li nga xam ne moom lañ ko wax bu appliqué bu jëfee li nga xam ne moom la laaj kon jafe na